salaamaaleykum wa rahmatullah. kon yéen mbokk yi ñëwaat nañ ci suñ programme pàcc biñ tuddee dénkaane yi sëriñ bi lépp ñu koy jële ci téere bi ñu wax almajmuatu sughra di téere bi nga xam ne sëriñ Abdul Ahad moo ko dajale woon mu ëmb dénkaane yi sëriñ bi ak i laabireem ak fatwa yi mu doon def ak firi yi mu doon firi lenn ci aaye ak lettre yi mu doon bind lenn ci mag ñi te sëriñ Jiili Mbàkke moom sëriñ Cheikh May sëriñ Mamor Amdi sëriñ Mohamad Bamba Dramé Cheikhuna Khadim Mbàkke moom sëriñ Mutula Fallu ak sëriñ Abou Madiana Souhaïbou Thiaw ak sëriñ Issa Afé Gueye ñoo ko leeralaat taxqiqoo ba mu dëppook jamono. kon ci lañ nekk nii tey nekk suñ juróom-benneelu xaaj di 6e partie kon buntu bii ñu toll pareeguñ ko buntu bii mooy buntu bi nga xam ne ci lañ dajale firi yi nga xam ne sëriñ bi doon firi lenn ci aay yi. xaaj bii ñu jóge nag di 4e partie di ñeenteelu xaaj ñu tolloon ci alif laam miim ak lu mel ne taasin miim li sëriñ bi doon leeral. kon xaaj bii day di juróom-benneelu xaaj di 6e partie tey ñu ñëw ci sëriñ bi firi gim firi suuratul fatiha saaru al-fatiha du ñàkk mën ngaa dem ci beneen barab mu dollil la ci yeneen maana waaye maana yim firi fii tey moom lañ fas yéene leeral. kon sëriñ bi ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi mu ne mbooleem cant yi nga xam ne cant yu ñu rafetlu la nee na ñeenti xaaj la. xaaj buñ la ci wax nag boo ko xoolee sabab ba boo ko toppee ci suñ borom lay delluwaat moo tax ñu ne alhamdu mbooleem xeeti cant yi ñeent lillaahi aji sax la ñeel yàlla. ba ca njëkk mooy sant gi suñ boroom di sant boppam, sant gi nga xam ne moom lay sant jëmmi boppam ju màgg ji di ko defal boppam lu mel ne la muy wax ci alquran ca suuratu shura ay 9 lam naan laysa kamislihi shay'un amul lenn lu mel ne moom. geneen cant gi mooy sant gi ab jaam di sant boroomam, sant gi ab jaam sant boroomam loolu boo ko xoolee tamit ca suñ boroom lay delluwaat rek ndax suñ boroom xéwal gi muy jariñoo suñ boroom moo ko xéwale. ganeen cant gi mooy sant gi suñ boroom di sant ab jaamam ndax topp ndigal gum topp ndigal ak bàyyi tere gum bàyyi tere ba suñ boroom gërëm ko di ko sant. loolu na boo xoolee cant gi suñ boroom dëgg-dëgg moo ko def ndax la tax jaam ba man loola bañ ko ci sant suñ boroom koo ko man lu moo tax nga gis ca alxuraan saaru soot ca aaya 29 suñ boroom naan nihmal abdu nihma amul moroom al abdu jàmba jaamam boobu mu doon sant naan nihmal abdu. Seydina Daawud ñenn ñi ne Seydina Ayub. baneen ba mooy ab jaam sant gi muy sant moroomu jaamam lam koy sant tamit ca yàlla rek la jóge kon moo tax ñu naan la ñeenti xeeti cant yi yépp boo ci dàq ca suñ boroom lay delluwaat. noonu la ko sëriñ bi firee ne alhamdu mbooleem xeeti cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel yàlla te loolu moo njëkk ci suuratu Faatiha alhamdulillahi rabbil alamin. sëriñ bi daal di ñëwaat ci baatu allah. allah nee na baat la boo xam ne ni kenn rek lañ koy wax muy jëmm joo xam ne nii dafa yeyoo ñu koy jaamu
jëmm joo xam ne nii dañ koo war a jaamu loolu mooy Allah te kooku kenn ku dul yàlla. kon day mel ne Allah mooy carte d'identité yàlla mooy identité am jëmmi yàlla ju tedd ja nga xam ne kenn xamul nu mel jëmm jooja moo tudd Allah te jëmm jooja ku ko yor kooku rek moom lañu war a jaamu. la tax ñu war koo jaamu nag loolu moo tax mu tudd rabbu. la tax ñu war koo jaamu nam mel ci ay melo ba tax ñu war koo jaamu loolu mooy rabbun mooy borom rabbil alamin. kon alhamdu mboolem xeeti cant yooyu ñu waxoon lillaahi ñeel na jëmmi yàlla ji nga xam ne moom lañu war a jaamu. kooku nag rabbil aalamiina mooy borom mbindeef yi. li tax ñu war koo jaamu ndax melo yi mu yore loolu tax ñu tudde ko rabbu. kooku nag rabbil aalamiina mooy borom mbindeef yi. loo tax sëriñ bi ne rabbu mooy ki moom. kon ki nga xam ne dañ koo moom li ko war mooy mu topp ki ko moom te kooku ko moom di suñu borom soxlaalul kenn dara te loo gis lu dul moom soxlaal na ko. kon nga xam ne dafa boole diggante uluhiyya ak rububiyya. dafa doon yàlla di ab buur ba pare moom lépp yeyoo ñu war koo jaamu. kon alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel yàlla. dégg nga liñ la wax ci Allah yàlla moom nga xam ne rabbil aalamiina mooy borom mbindeef yi. aalamin nag sëriñ bi jenne aalam mooy mbindeef mooy lu mel ne ab àdduna baat boo xam ne nii la mufrad la maanaam singulier li tubaab di wax singulier. pluriel bi di jamoo bi mooy al aalamuun. sëriñ bi nee na aalamuun nag bu ñu ko waxee mooy lépp lu dul yàlla. lépp lu dul yàlla rek ci aalamuun la bokk. lu mel ne aalamul aadamiyiin doomu aadama yi seen aalam am na. aalamul xayawaanaat rab yi am nañu aalam. aalamul ashyaa yooyu yëpp ay aalam la. kon lépp lu dul yàlla lu mu mën di doon suñ boroom moomu moo ko moom mooy yàllaam. soo tax ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin. kon loolu yaakaar naa leer na. sëriñ bi jàll ne arrahmaani rahim. arrahmaan niñ ko daa firee ci liñ miin mooy arrahmaan ki yërëm bépp mbindeef ci àdduna. arrahim ki yërëm bépp jullit bu ko soppi àllaaxira. waaye sëriñ bi dolli na ci maanaamu bees mu ne arrahmaan mooy ki nga xam ne kenn du jariñu ci àdduna kenn nag du jariñu ci àdduna lu dul ci njariñam. képp koo gis muy jariñoo ci dara ci àdduna njariñ loola ci yàlla la jóge. amul kenn koo xam ne ni lor dana ko jot dana loru lu dul suñ borom moo ko bàyyeeg boppam maandu ci. waaye ku suñ borom téyel boppam doo loru. waaye képp koo gis ne loru na suñu borom daa maandu ca moom bàyyi koog loola ba mu lor ko. noonu la firee arrahman. arrahim sëriñ bi ne mooy ki nga xam ne kenn du mucc àllaaxira ci mbugalam lu dul moom moo la ci musal. te képp koo xam ne ni nag daanu nga ci mbugalam joojee na nga xam ne daa maandu ci say mbir ba tax nga daan ci. waaye képp kum yërëm képp kum musal danga ci mucc. noonu la firee arrahim. kon ñu jàll alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi diin. niñ koy firee mooy buuru bisub fayante ba bisub fay ga. sëriñ bi nee na yawmu diin mooy bisub fay ga. kon suñ boroom mooy ka ko moom bis booba moom moo ko moom. bis booba nag ci lay jëflanteeg ay jaamam ñenn ñi mu yërëm leen ñenn ñi mu àtte leen ak maandoom. te ku mu àttee ak maandoom moom da nga dugg ci musiba. sëriñ bi bi mu waxee lool nag
daal di tari aaya bi ne fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara ca suuratu zëlzala aaya 8 ak aaya 9 suñ boroom foofa dafay wax ne képp ku def dara lum tuuti tuuti ba mel ne atom am na ñu ko doon firee fepp suuf waaye dañoo gis na atom li am lépp la ca gën a tuuti mooy zarra kon la gën a tuuti ku ko def ci aw yiw ba yowmal xiyaame tamit da nga ko gis kon bu kenn xeeb aw yiw lu waaye def lum tuuti tuuti ba mel ne atom ci aw ay ci ab safaan na nga xam ne yowmal xiyaam da nga ko gis kon ñu teewal ko bu baax xam ne lii suuratul faatiha la nga xam ne booy julli di teewluwaat maanaa yi di ko teewlu bu wér sam xel du soxlawoo lu dul julli ndax boobaa doota la xalaat lu dul di settantal maanaa yi nga xam ne sëriñ Tuubaa moo ko firi sëriñ bi daal di continuer ne ba nga xamee ne nag bis boobee di bisu fay gi lenn du fa jariñe lu dul jaamu yàlla goo xam ne ni day ànd ak jëf ju baax joo xam ne ni yàlla rekk mooy tax jëf ju baax joo xam ne ni du ànd ku kéefër jëf ju baax joo xam ne ni du ànd ak bokkaale kon bis booba moom sëriñ bi nee na ginnaaw bis booba jaamu yàlla rekk a fay jariñe jaamu yàlla goo xam ne day ànd ak jëf ju baax joo xam ne yàlla rekk ay tax du ànd ak bokkaale du ànd ak weddi looloo tax suñ boroom sàkku ci nit jaamu googu mu koy def ak nangul gi mu ko nangul nekk jaamam na ko def te yàlla rekk tax na ko sellal ginnaaw loolu mënta ñàkk loolu suñ boroom moo tax mu xamal ko moom doomu aadama jaare ko ci yonte bi ne ko iyyaaka na'budu kon nag jaamu yàlla googu nag na nga ko def te yàlla rekk tax loo tax mu ne iyyaaka na'budu yow lañuy jaamu yow rek kon duñ jaamu kenn boole kook yow ci ñëpp ñi nga xam ne dañuy woote woo ak yàlla lu mel ne bakkan ak àdduna ak saytaan ak bànneex duñ ci jaamu kenn yow rek lañuy jaamu te buñ koy def yow rek kay tax dangay xool nga jàkkaarlu sa borom naan ko iyyaaka na'budu tey teewlu maanaa yi sëriñ bi daal di jàll ba tey ba nga xamee ne nag xam nañ ne jaamu yàlla ak moom rek kay jariñ yowmal xiyaam jaamu yàlla gu tegu fi mu waxoon te nga def ko te yàlla tax waaye melo woowu nga ko war a jaamoo nii amul kenn ku ko man lu dul yàlla dala caa dimbali moo tax suñ boroom teg ci aaya bi ne wa iyyaaka nasta'inu loolu lu ñu wax nag moom xeetu jaamu yàlla googu te yàlla rekk tax te koy teg ci xamalu saalix jëf ju baax yow rek yaa ngi ci mën a dimbali loolu mu ne wa iyyaaka yow rek nasta'inu la ñuy sàkku ndimbal la tax muy wax yow la ñuy sàkku ndimbal nga xam ci loolu lañ war a sonnewoo looloo tax ñuy sàkku ndimbal ci suñu borom loolu mooy ak jub kon loolu boo jàkkaarloog sa borom di ko wax day mel ne danga koy wan ne yow dangaa loru yow dangaa aajowoo ndimbalam ngir lële kon day mel ne loolu ngay wax sa borom kon danga koy wan ne yow rek yaa fi ne lii ma bëgg di jaam yàlla gu sell ga nga xam ne mooy jariñ yowmal xiyaam mënuma koo man lu dul yaa ma ci dimbali kon day mel loolu ngay wax looloo tax tamit suñ boroom suñ sëriñ bi daa cee teg aay bii nekk ca suuratu Naml aaya 64 am may yujibul mudtarra ida daa ana kan mooy wuyu ku loru ku dul yàlla kan la kon fii jaam bi dafay loru ndax jaamu yàlla gii ñu wax ndax boo ko defee yàlla nangu ko muusal yowmal xiyaam kenn ku ko mënta yàlla dimbaliwu la ci am loolu tax sëriñ bi jàng aaya bii nga xam nekkul ci suuratu Faatiha sëriñ bi daal di jàngaat aaya bi di innama sadaqaatu lil fuqaraa nekk ca suuratu Tawba aaya 60 fi suñ borom di wax ne
azaka yi ña ko moom mooy ñii ak ñii ak ñii muy way ñàkk ñi nga xam ne dañoo aajowoo baatu aajowoo bu xam naa moo tax mu jàng ko ndax nit ki fii dafa aajowoo ndimbalul yàlla ngir mën a def jaamu gi ñu ko sant sëriñ bi daa tey teg ne ihdina siraatal mustaqim yow suñu borom yàlla nga ñu gindi teg ñu ci yoon wu jubba sëriñ Tuubaa ne lan mooy siraatul mustaqim lan mooy yoon wu jubba alxuraan moo ko firil boppam mu ne siraatal ladina an'amta alayhim yoonu gaay yi nga xam ne danga leen a xéwale sëriñ bi ni mu ko firee mooy yoonu gaay yi nga xam ne danga leen a xéwale ñu jël sa xéwal yi nga xam ne xéwal yu dagan la ñu jaare ca ngir mën a def li nga waral ci ñoom di waajib ñu jaare ci xéwal yooyu ngir mën a def liñ sopp di almandub ñu jaare ca yooyu yépp ba àgg àjjana ma nga xam ne moom lañ dig ñu ragal yàlla day xool firi mu leer moom mu dal xel moomu te xóot kon siraatal ladina an'amta alayhim kon yàlla nga ñu gindi yoonu jubba yoon wan mooy yoonu gaay yi nga xam ne yi suñu boroom daganal ci moom ñoom lu mel ne lekk naan denc soxna soli yére tukki yooyu yëpp yuñ ci def yu ne yuñ ciy def yu ne dañ koy def yéene ca ak jaamu yàlla nga xam la tax ñu koy def du lenn luñ ci def lu ne rek ngir bëgg a def waajib lay doon luñ war lu war wala ngir bëgg a def mandub nga xam ne ci yooyu lañuy jaaree ba dugg àjjana nee na loolu mooy gaay yu baax yi seen yoon loolu mooy siraat mustaqim sëriñ bi daa cee teg ne gayril maghdubi alayhim wala dallin waaye nag waxuma yoonu gaay ya nga xam ne dañ leen a mere waxuma yoonu gaay ya nga xam ne dañoo sànk sëriñ bi nee na lu tax ñooñu ñu mere leen wala ñu sànk sëriñ bi ne xéwal yooyu nga xam ne suñ boroom da ko daganal gis xéwal yu dagan lu mel ne nelaw tukki naan lekk soli yére toog yooyu yépp ñoom buñ koy def dañ koy def ngir def lu araam wala def luñ sib te xamuñ ne yooyu xéwal yépp di yu dagan ngëneel gu jóge ci suñ boroom rekk la ak yërmande joo xam ne ni dañ ko war a jëfandikoo jublu ci ak jaamu yàlla ngir mën a dem àjjana waaye ñoom nag dañ koy jëfandikoo yu dagan yooyu dañ koy jëfandikoo ngir def ca lu araam wala luñ sib nga xam ne duñ xam ne sax lii ngëneel gu jóge ci yàlla la nga xam ne da leen mujj dugal sawara ñooñu mooy yoonu ñi nga xam ne maghdubi alayhim lañ dañ leen a mere ñenn ñi naan ñooy yahudi wala dallin wala dañoo sànku ñenn ñi naan ñooy nasaraan si waaye lu ci mën di am rek fii lañ jaar ba àgg kon noonu la sëriñ bi firee suuratul faatiha kon lan moo gën a neex ngay julli ne allahu akbar comme nañ ko leeraloon ca suñu xaaj bale allahu akbar mooy yàlla màgg na nga xam ne danga naan lépp lu dul yàlla man sama jëmm ji nga xam man kenn rek laa ci àdduna bi li muy bari bari maa ngi taxaw nii ci kanamu yàlla mi nga xam ne moo ma tiim bind asamaan ak suuf bind sama lépp xéwale ma maa ngi taxaw ci kanamam naan ko yow yàlla rek a màgg lépp tuuti na boo ko waxee ba pare daal jàng faatiha boo koy jàng aaye ngay teewlu nii ko sëriñ bi firee yaakaar naa doo sa xel du mën a xalaat leneen lu dul màggug yàlla boo sa géeru ko ngay xalaat màggug yàlla mi nga xam ne asamaan sa sii moo la tiim te mësta daanu mukk suuf sii nga teg say tànk mësta màbbu mukk loolu yaakaar naa ku koy xalaat di ko teewlu ak aay yi ñuy firi yaakaar naa sa xel dana gën a jëm ci suñu borom sëriñ bi daal di jàll ci aaya wafxalul xayra def leenu yiw ma nga ca suuratul xajj aaya 75 sëriñ bi bi mu waxee wafxalul xayra da caa teg beneen aaya ba nekk ca suuratul anham aaya 152 suñ boroom di ca wax ne wala taqrabul fawaaxisha bu leen jege mbon yi yu ñaaw yi bu leen ko jege sëriñ bi mu waxee aaya boobu daa jàngaat aaya ba nga xam ne moo nekk ci suuratul naxl
aaya 90 suñu borom di ca wax ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurbe wa yanha anil fahshaai wal munkar. aaya boobu la muy firi mooy suñu borom day digle ak maandu, di digle ak rafetal, di digle di def lu baax jëme ko ci say mbokk yi la jege, di tere wax ju ñaaw ak lu bon. sëriñ bi mu jàngee aaya boobu nga xam moo nekk suurat Naxl aaya 90 te li ko taxoon di firi nag mooy aaya bi ñu njëkk a wax wafaalul xayra def leen wiiw. sëriñ bi na mu ko firee dane lu baax bu ca xeeb dara, moo xam da nga koy yéene wala da nga koy wax wala da nga koy def wala da nga koy jikkoo. ndax lu baax lum tuuti tuuti moo xam da nga koy yéene wala nga wax ko wala nga def ko wala nga jikkoo ko mooy indi leneen lu gën a bari. te lu bari loolu ci lu baax day indiwaat lu ko gën a bari, lu ko gën a bari loolu day indiwaat leneen lu ko gën a bari ba du am fu mu yem. kon lu baax bu ca xeeb dara, moo xam da nga koy yéene wala da nga koy wax wala da nga koy jëf wala da nga koy jikkoo. sëriñ bi mu waxee loolu nag da koo misaal mu leer. mu ne da ngay gis benn waay boo xam ne nii nga daal di koy romb daal di koy nuyu ne ko asalaamaaleykum yàlla na la yàlla defal jàmm. moom it mu daal di lay nuyu nga daal di jàmmanteeg moom wax ak moom wax ju rafet ju teey wax juñ gërëm. maanaam yitte jooju nga ko may nuyoo bu rafet googu nga ko def, waaja dala cay sopp gu tar nga xam ne moom foofu lay doxe, du lay yéene lu dul aw yiw. buy wax ci sa mbir du wax lu dul aw yiw. lu man ci defal la lu baax dana la ko defal. nga xam ne day mujj cofeel gu mag ak dimbalante gu rëy di dox seen diggante ci loo xam ne ni mën naa bañ a am fu mu yem, te fekk la ko may mooy nuyoo boobu nga ko nuyoo woon ak safoo boobu nga ko safoo woon. loolu lépp nag mi ngi jóge ci barket yiwu tuuti woowu. ndax dañ naan lu tuuti ci yiw, lu tuuti ci lu baax mën na laa indil yiw yépp. képp nag koo xam ne ni sàggan nga ci lu tuuti ci lu baax mën naa tax bunti yiw yépp tëju la ci sababu bàyyi ga nga bàyyi yiwu tuuti woowu. kon nag képp koo xam ne ni mën ngaa farlu lépp loo man ci lu baax lum tuut nga di ko def, lu tuuti loolu mën na laa indil yeneen yu baax yu ko gën a bari. looloo tax sëriñ bi dolli ca ne kon ndigal lu man di doon ci ndigali yàlla yi bu ci xeeb dara, la nga ca man def ko te yàlla tax. benn ndigal boobu ngay jàpp moo lay mujj may ndigal yépp ñëw nga di ko def te doo ko yëg. bi mu waxee loolu ne wasalaam. kon loolu mooy juróom benneelu xaaj ci leeral yi ñu doon leeral téere biñ tudde al majmuhatu as-sughra ni ngeen ko waxe woon di sëriñ Abdoulaye dajale woon ko te mbokk yooyu ñu leen tuddal léegi taxqiq ko leeral ko ba mu dëppook jamono. kon seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor doon leen ko leeral di ci sàkku képp ku ci jariñu te tasaare ko ba njariñ li gën a yaatu nga ñaanal ñu ci fajug aajo. jërë ngeen jëf.